salaamaaleykum Sénégal maa ngi lay ziar ku si nekk ma di la jox sa wàccuwaay léegi nag dégg ngeen li nga xamante ne mooy décision bi nga xamante ne moom la ñu jëlee DGE dégg neen waxul du ko jox fiche parrainage waaye moom dana tey jii du ñu recevoir kenn bala joxe fiche moom DG moom DGE bi nee na daal moom instant bi tey jii du recevoir kenn donc comme te du recevoir kenn tey mënoo joxe fiche de parrainage baa ko joxewul tey dinaa ko joxe suba moom. baa ko joxewul tey dinaa ko joxe suba loolu leer na moom tey ginnaaw suba te ñuy fiche dinañ ko jox ndaxte juge bi moo ñu ko notifié te président Macky Sall waxoon na ne moom dina def tout ba décision juge yi ñu respecté ka xaw ma nag loolu bu mu ko wax fan la ko tegoon waaye suñuy fiche di ngeen ñu ko jox waaw mën leen recevoir tey kenn suba dinañ ñëw ngeen jox ñu suñuy fiche point ba tooñ baaxul te bu leen metti dëkk bi en kawo waaw bu leen métti dëkk bi en kawo jox leen ñu suñuy fiche jàmm na ñooy jeex na tàkk voilà.